mbokki Sénégal man Ahmadou Diop seen fidèle chroniqueur hebdomadaire ak seen serviteur moo leen di nuyu ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xewu réew mi ma leen koy defal bu soobee yàlla bu ma fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee à partir de 17h GMT heure de Dakar soit 19h heure de Paris ñu leen koy defal dutu leen ko jaawatle à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM, la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnel bu mag bi de renommée internationale kon xam ngeen ne tey talaata 27 octobre 2020 sunu émission bi nu tuddee xew-xew réew mi day gën a am solo duma tàyyi di ko wax kii fi nekk di digle cangaay mësta set dafa taq répp tilim xam na ko am réew lëmm kenn du ko dénk baadoola ndax baadoola boo ko dénkee am réew day fuuy te askanam lay fal ak waasoom waaye nag Macky Sall baadoola bi fen na ba jàll ndax ci Sénégal fen ak xaalis mooy fale du am njàng du ay discours du maandu waaw Macky Sall ci loolu la nekk giraawaali gu jeex beneen giraawaali ñëw muy le coronavirus plus himself Macky Sall en chair et en os muy le personnage curieux atypique des paroles dédites ndax Macky Sall mësta nekk un homme d'honneur xam na ko moom ci boppam xam na ko waaye nag bitim réew la faale ak ñi ko yëlif faale tut sunu réew mi bi mu toogee ci siis bi réego day fen di ko daganal di koy franc-maçon la yore Sénégal sunu Sénégal gii dañoo tumuranke wérgu yaram musu fee am le mal va toujours en pis li ko waral lenn la les principaux pouvoirs politiques qui se sont succédés jusqu'ici ont manifestement failli à leur mission régalienne musuñoo déglu benn yoon Cheikh Anta Diop le kamit panafricain grand savant scientifique historien égyptologue le plus élevé de tous les temps waaye nag baadoolo bi dafa fuuy ay décret présidentialiste inflationniste automatique qui lui servent de gouvernance bancalement ethnique muy le potentat en chair et en os muy Macky Sall def ko nier vertement fekk abrogé wuñu réforme wuñu la constitution moribonde étrange et étrangère qui a un caractère blasphématoire le mal endémique ira nécessairement et obligatoirement en pis loolu moo fi nekk waaye réew moo xam ne une justice soumise et aux ordres qui s'écarte dangereusement de son chemin ndax musuñoo nekk ci yoonu jub dañoo mas a nekk le jouet et aux attaches du malfaiteur. Évidemment, dans ces conditions, les médiocres de référence, ligués les uns aux autres, font l'histoire à la place des bons minoritaires. Ci Sénégal, ci 2012 ba tey jii des procès judiciaires interminables, cataclysmiques, surréalistes à sens unique Macky Sall di ci def des surenchères yoo xam ne
dafa am un caractère politique kooku n'obéit qu'à de soubassement de bas étage ndax Macky bëggut contradiction waaye c'est coupable ki ci jiitu muy Aliou Sall le mongolien di le crocodile mi ngi digérer ci sunu digg dëkk bi li nga xam ne moo nekk ci dans les eaux troubles de l'APR mi ngi digérer sa proie ndax moom ci boppam ak ñeneen ñépp ñi nga xam ne dañoo ñëw nekk ci dans l'enseigne franc-maçonnique ñi ngi circuler librement en toute impunité et en toutes circonstances waaye la CREI yi dañuy xam noppi di sëgg badalo bi dekkal sa CREI yi soi-disant mu tuddee ko la cour de répression de l'enrichissement illicite mon œil pagaille la kay décret présidentialiste boo xam ne dafa nekk une cour martiale unique au monde digne de la Stasi, conflit d'intérêts qui est totalement illégal juridiquement, moralement, cliniquement et politiquement une arme politique de guerre confiscatoire à la démocratie et aux libertés fondamentales de conscience kooku mooy bien entendu le prédateur tonitruant autocrate de la mécanique des décrets présidentialistes inflationnistes muy Macky Sall bëggut un état de droit séparation du pouvoir bëgg ko yitteelu ko te moom la doon naqarlu démb kooku mooy saytaane bi nga xam ne day insulter par devers et par-dessus tout yoo xam ne le suffrage universaliste ci loolu la nekk nekkul ci leneen sunu Sénégal gi kenn xamut élection municipale dana fi am ak des législatives ci loolu la nekk ndax mooy dagu tubaab yi sunu Sénégal gi nos hôpitaux dañoo mas a nekk des mouroirs à ciel ouvert ki nu amal affaire dafa nekk un absolutiste Machiavel traître teigneux dans l'âme muy Macky Sall ci loolu la nekk nekkul ci leneen muy le multimilliardaire des postes de nomination multirécidiviste nga xam ne moo ëpp xaalis fuuf président de la République des pays développés kon di fi wax di jéem a rafetal ñuy wax ne un gouvernement du peuple par le peuple et pour le peuple loolu ay fen la il y a lieu de parler d'un capharnaüm ou d'un amas de cafards et de vers de terre tribaliste baveux qui koy jiite muy le caïd putschiste clanique clinquant né l'homme de la surcharge pondérale dit l'entonnoir colonial ou le caniche de l'Occident né de ko Bandoum de la démesure et la débauche dont l'immoralité n'échappe plus au commun des mortels par sa lâcheté innée inégalée inégalable nga xam ne bés bu yàlla sàkk di indi ses lois scélérates iniques alors que normalement bu ñu nekkoon ci dans une république de droit yoo xam ne daf koy prouver matériellement transparence am fi démocratie am fi liberté am fi Macky s'éterniserait en prison pour le reste de sa vie ñu jox ko des circonstances aggravées ndax day bénéficier wax dëgg yàlla d'une peine incompressible de 30 ans et plus pour multi crimes financiers et économiques et perte de ses droits civiques place Macky Sall mësta nekk au palais waaye à Rebeuss son Guantanamo waaye comme d'habitude yéen waa Sénégal ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ca biir réew ma ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ci bitim réew ñu leen di tuddee les sénégalais de l'extérieur suñu jàmbaar yu mag yi maa ngi leen di nuyooti te di leen sant te di leen gërëm te di leen sargal ci déglu bi ngeen ñuy déglu bàyyi seen yitte yépp kon gàcce ngalama yéen waa Sénégal amu leen morom noo ngi remercier aussi
tous nos auditeurs ak suñuy auditrices góor ak jigéen mag ak ndaw fàttewuñu kenn te noo ngi remercier les meilleurs sentinelles ci Sénégal nga xam ne gor yi bu ñuy def seen waxtaan ñu tuddee ko l'info autrement te nu bokk ci ñu koy def altine ak alxames à partir de 16h GMT heure du Sénégal gor yi yemuñu ci loolu dañuy def des rediffusions par des audios très audibles toute la semaine sans répit gor yi gis ne mbir mi dafa nekk une question de fibre patriotique d'abnégation d'altruisme et de dévouement ñuy mettre en lumière les mystifications du label d'un menteur professionnel profanateur mécréant dans l'âme muy Macky Sall fàtte na li taxoon ñu fal ko ci 2012 à cause de notre étourderie généralisée à l'échelle nationale ñu falan ko dans des circonstances exceptionnelles inédites par dépit et à défaut mu digge fi digge yu bari defu ci dara kooku mooy le minable kleptocrate des horloges un agitateur traître teigneux clinquant en place amul benn mérite te amul benn scrupule te amul benn lueur d'humilité peu ou prou te amul benn moralité il le sait lui-même dans son fort intérieur qui est en totale putréfaction muy Macky Sall himself dafa nekk un accident de l'histoire Macky Sall est plus dangereux qu'une enzyme toute sa politique daf koo teg ci corruption maanaam ci guerre ndax lépp lu muy def daf koo teg ci ay tappale à gogo ba ci ëppal yaakaar ne mën naa jafandugu ci ndëngte googu pour garder éternellement le pouvoir il s'appuie sur ces justiciers tribalistes yoo xam ne da leen di considérer comme ses armes de guerre xam ngeen ne loolu ñaaw na waaye notre rajo sunu kër góor yi ciy wax bu ñu paree ci seen waxtaan ba pare dañuy tollanti samedi bu nekk ñu indi beneen waxtaan ñu tuddee ko en toute objectivité loolu doyut dimanche bu nekk ñu indi beneen waxtaan ñu tuddee ko la voix des jeunes maanaam yoonu ndaw ñi ak baatu ndaw ñi ñu ci def des réflexions remarquables ci seeni intelligence yoo xam ne ci loolu lañ nekk ñu koy prodiguer sénégalais yi ak sénégalaises yi à travers les ondes de notre radio sunu kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew sunu existence li ko waral mooy ñu gën a tabax sunu réew mi delloo dooleel ko ndax un état régalien am fi de droit séparation des pouvoirs am fi une justice impartiale am fi non soumise de manière que véritable contre-pouvoir am fi ñépp di dàggasante te doo am l'épée de Damoclès boo xam ne mooy peser sur ta tête suñ réew mi yilif boppam lépp lu muy def mu def ko ci coobarey boppam ndax on ne peut rien construire de solide sans la liberté waaye baadoolo bi muy l'envoyé spécial colonial attitré en Afrique et accrédité à Dakar loolu daf koy bannir te gis nañ ko ci 2012 ak làmmiñam wu ratax wu rëy mielleux décousu 2012 ba tey jii noo ngi assister à une république des scandales et ses casseroles torrentielles à l'infini avec le summum d'une dictature qui tourne comme jamais en plein régime intégralement négationniste d'apartheid et de parjure cataclysmique s'accommode mécaniquement en permanence muy indi des contre-feux
waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC loolu bokkut ak suñuy gis-gis de la démocratie sunu Sénégal gi lu ñu mën a wax dafa mas a nekk un grand pays historique au point de vue du savoir pluriel et de la morale éternelle en puissance waaye la survie bii fi nekk yoonam nekku ci ndax le pouvoir euphorique rend fou pour celui qui n'était guère bien préparé pour mu occuper le poste de présidentialiste de la République nga xam ne régime prédateur moo fi nekk amul benn sénégalais ak sénégalaise moo ko voté à l'unanimité kooku mooy Macky Sall le champion de la rupture aléatoire et de la corruption massive à haut débit muy le chantre du népotisme nga xam ne ci loolu la nekk waaye démb une certaine presse qui s'est déchaînée pour un oui, pour un non, et de façon péremptoire, abusive, sur l'ancien régime bu Abdoulaye Wade, qui en avait naturellement pour son grade, était traité de tous les anathèmes du monde et de tous les péchés. Voyez curieusement, la presse, bii fi nekk, la plus répugnante, majoritairement, kenn xàmmeetu leen ndax dañoo xiifoon démb dañoo changé radicalement seeni po waaye dañuy garder seeni nature ndax dañuy crypter les discours du menteur professionnel muy Macky Sall nga xam ne suy gën a briser de plus en plus les consciences abîmées la même servilité farandole dañuy changer de tonalité et de sémantique di def des propos aigre-doux di jéem a rafetal bu Macky Sall di ger ñuy wax ne dafa péché de gros morceaux alors que kooku ger la te ger crime la kooku mooy Macky Sall nga xam ne day def l'apologie du nazisme monétaire dafa joxewoon ay gage te gis nañ ko ci bi mu ñëwee ci Nicolas Sarkozy mu koy tuubal di ko raamal mu ne ko le retrait des troupes et bases militaires françaises relevait quelque peu d'un nationalisme mal placé, dixit le minable kleptocrate des horloges. Xam ngeen ne Macky amut benn iota de patriotisme te amut benn fiscalisme encore moins de panafricanisme visible. Évidemment koo xam ne da ngay déclarer ne la monnaie coloniale est bonne à garder waaye fexe na moo Alassane Ouattara et compagnie tappale bi nga xamante ne bii ne nous les panafricains dañoo nekk debout ñoom ñu wax ne l'éco la ñuy indi ñu changer le franc CFA benn la ndax CFA bi ak l'éco bi c'est blanc bonnet et bonnet blanc et blanc bonnet loolu la waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñu gën ñoo xam ci sous l'acronyme CPC noo ngi dingat bu baax la gestion népotique et gabégique du Sénégal par un parti politique maléfique une coalition de partis et une famille paresseuse te noo ngi dingat bu baax l'accaparement des ressources du Sénégal par une seule famille et son clan badalo bi jox leen poste yu kawe de haute stratégie nga xam ne mbir moomu dafa nekk un corporatisme indignement clanique ethnique badalo bi tayel leen sur mesure poste yu kawe dans toutes les structures de l'État sénégalais vassalisés jusqu'à l'ALI comme si les compétences et les expériences des CV de ramassis bidonnés se mesurent scandaleusement à l'aune des mêmes patronymes particuliers visiblement bien sonnants kooku mooy la conviction surréaliste surannée du négationniste Macky Sall qui foule du pied les affaires de la cité bés bu yàlla sàkk mu les traître en chair et en os qui le prouve matériellement sur le terrain du crime ci gisam bu gàtt day gis ne les postes octroyés se conçoivent exclusivement à l'aune du bazar et à l'aune
de la consanguinité ethnique et à la proximité de l'idolâtrie représentée par le binôme des mystifications indignement idiocratiques te Mariam Faye xam na ci dara ak ay magam ak ay mbokkam Macky Sall a nommé plus qu'un village entier portant les mêmes patronymes particuliers visiblement bien sonnants xam ngeen ne loolu moo fi nekk depuis 2012 kon yéen gor yi ñoo ngi leen di ñaan ngeen di ñëw di fraterniser ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew sunu Sénégal gi moo ciy gagné ak sénégalais yi ak sénégalaises yi bu ñu bëggee mën nañ ko ñu changer sunu réew mi dans le sens des progrès exponentiels lépp a ngi fi nous avons toutes les ressources humaines qui sont nécessaires borom xam-xam yi ñi ngi fi jàngkat yi mi ngi fi scientifique yi ñi ngi fi li fi manqué mooy booloo am mbooloo moo fi manqué réew moo xam ne une minorité cartélisée dañuy tagg le régime présidentiel prédateur ku la gën a mën a sàcc moom la ñuy tagg surtout président de la république nun danoo yaakaar ne boo dee dimbali da nga war a dimbali l'opposition ndax ñoo néew doole waaye une minorité cartélisée day plutocrate ñoom dañuy nangu ñu leen di ger te dañu yore seeni course ñenn ñi di tàqamti ko xam ngeen ne réew moomu luñ ko jiñ dagan na ndax alxuraan dafa wax ne amut lenn lu changé ci ab dëkk su fekkente ne bii ne lu ñaaw lu nekk ci ñoom duñ ko dindi waaye suñu dëkk bi wax fi dëgg day indi musiba waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC bokk nañ ci porte drapeau étendard yi nga xam ne dañoo bëgg suñu Sénégal gi jëm ci kanam ndax loolu ñépp xam nañ ne su fi notre rajo suñu kër nekkutoon àdduna tukki ndax suñu dëkk ba suñu réew ma toute critique son auteur mu teg ko ci dëgg indi ci des preuves matérielles à l'appui l'encombrant tyran day déglu muy yónni ses auxiliaires de service maanaam c'est tonton Macoute kooku daanaka bala moo pare ñu defal ko presto illico un mandat de dépôt waaye les fonctionnaires politicards paresseux mercenaires alimentaires dañuy xam noppi di sëgg ndax dañuy boivent sans répit le calice jusqu'à la lie du haut de leur rang ndax dañuy dund ci mbaggum sunu réew mi en toute impunité et en toutes circonstances waaye nag ne tarisse pas d'éloge à l'égard du fasciste encombrant en place lequel paraît-il n'a pas de défaut mais rien que des qualités te gëmuñu ci dara ndax baadoolo bi day jël ses propres intérêts mal placés mu teg ko avec ceux de ses parrains tapis dans l'ombre baadoolo bi tudde ko la stratégie géopolitique internationale waaye tubaab yi de ñoom seen wax du ci bari ndax dañuy jëf ñun nag dañoo nekk ci sunuy nelaw nekk ci sunuy résignation ak ci sunuy fatalisme moo tax nu alku face à l'écharde à la démocratie muy Macky Sall waaye li nga xam ne daal moo nekk ci suñu réew mi un fonctionnaire sur riche n'est jamais synonyme de patriotisme waaye Macky Sall dafa mas a nekk un indigne chef de bande d'un parti politique cliniquement clanique clinquant même te loolu yàgg na ko wone ci sunu digg dëkk bi sunu digg réew mi muy le pion Macky Sall le label du foutoir en chair et en os nga xam ne ci 2009 ba tey jii ñu ngi koy peindre sur les défroques victimaires des leurs et sous la baguette magique de la référence propagandiste mondialiste de l'arbitraire et de la tyrannie autoproclamée ndax dañuy nekk en jointure avec le vacarme hystérique de la servilité endogène en place waaye Macky Sall ak Alassane Ouattara yenn président d'État
dañ leen di peindre ñu ne daal ñaar ñooñu daal ak compagnie bokk nañ ci les dirigeants les plus influents de la planète entière alors que ay dirigistes lañu ay tyrans lañu loolu moo tax baadaloo bi di bew muy le larbin qui continue de jouer nécessairement et obligatoirement sur le piano américano-français waaye yoonam nekkul ci à nos attentes pressantes urgentes sociales il n'en a cure et n'en démord jamais ndax il s'en fout de tout il continue à restreindre drastiquement et davantage la liberté d'expression waaye day gën a jënd les consciences abîmées présumées notables de l'heure te yëmut ci loolu bés bu yàlla sàkk day commander du matériel de répression waaye les populations sénégalaises siphonnées astiquées ñu leen di considérer comme un matelas financier extensible ñu leen di cribler d'impôts et de taxes de toutes sortes ñooy fay bor bi te bor bi dis na gann te li ci gën a doy waar mooy yet wi ñuy duma noo koy jënd te loolu Afrique dong la am loolu moo tax le monde appartient à ceux qui ont une histoire matérielle ñu koy prouver waaye ñun danoo nekk ci leneen danoo nekk ci à la pierre taillée golo di bay babu di dunde waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew suñu réew mi daal il faut que ñu teg ko ci loxoy jub xocc ñu topp ci tànk yi nga xam ne ci la pays émergents yi nekkee te loolu pédagogie la ndax hier comme aujourd'hui depuis 16 ans notre radio sunuker.com qui est à l'avant-garde et à la pointe du combat juste et pour l'émergence du Sénégal debout et fier de l'être sunu rajo bu mag bi mës ta nekk ci les chantiers battus ndax sunu rajo bu mag bi day proposer du neuf te day briser les tabous ndax day bousculer les idées reçues te day innover maanaam day indi yokkute te day populariser la démocratie ndax sunu rajo bu mag bi mës ta nekk ci les conventions surréalistes de l'établissement s'inscrit dans sa ligne dans sa trajectoire révolutionnaire qui évolue dans le bon sens des valeurs et des progrès immenses, exponentiels, salutaires et indispensables pour que nous soyons capables d'assurer le destin de notre pays sur des bases voulues, en toute logique et en toute indépendance et en toute conscience. Ndax, qu'on le veuille ou non, n'en déplaise à la pestilentielle apérisée, notre média est devenu comme jamais un phénomène de société qui reste le seul à aborder librement les sujets les plus variés qui sont considérés comme la loi de l'omerta, en particulier la gouvernance politique, bancale, ethnique que les médias serviles du service public ña fa nekk ñoo fa masa nekk ndax les mêmes patronymes particuliers visiblement bien sonnants ñoo fa nekk ay CV bidonné la ñuy yore te loolu moo am ci la maison de la presse présumée loolu moo am ci APS te loolu moo am ci RTS la radio télévision Racine Talla Macky Sall loolu moo am ci sur le journal Le Soleil jant bi yaa xam mbay day xaar mat waaye day saaga waaye jinax bu dee tëkk muus ñag ba moo fi jege tous presse privée bi ak public bi daanaka ñoom ñépp passent au peigne fin tous arrimés et deviennent de facto des instruments alimentaires politicards soumis aux ordres monopolisés par le pouvoir calamiteux tortionnaire usurier dañuy xam noppi di sëgg par seeni silence coupable ndax amuñu benn iota de patriotisme ni de civisme nga xam ne ay workat yu mag lañu dañuy rouler exclusivement pour leurs propres intérêts crypto-personnels mal placés waaye sunu rajo bu mag bi mooy mottali seeni ndëngate te loolu gis nañ ko tant par la qualité des informations qui sont largement publiées à travers notre site sunuker.com que par les analyses pertinentes des sentinelles sénégalaises te loolu moo am ci sunu rajo bu mag bi
l'avant-garde du civisme et du patriotisme te loolu noo ko def en toute humilité ndax dafa nekk une exclusivité de notre site sunuker.com ak sunu rajo bu mag bi de renommée internationale. Vous ne trouvez nulle part ailleurs de telles informations yoo xam ne par leur qualité éminemment prouvée, surtout nag les plus importantes, si diverses et variées, yoo xam ne surtout nag celles qui relèvent incontestablement de la géopolitique, qui contraste parfaitement avec la platitude manifeste de la caste de la servilité en place nga xam ne dañ fee nekk di daganal de plus en plus le bilan si chaotique du négationniste ethnique, révisionniste et dont l'immoralité mal donne sans égal, exceptionnelle et substantielle à son taux d'ADN. Évidemment, il n'y a rien d'étonnant de la part d'un professionnel menteur, profanateur, mécréant, franc-maçon, qui ment plus qu'il ne respire, ndax affaire u tig la affaire u derd la sunu Sénégal gi du génn ci pénombre bi et du guépé infernal auquel badolo bi teg nu ko depuis 8 ans. Nous nu mën a def il faut que nous régler le compte du traître Macky Sall en chair et en os himself et sa bande de fouripouilles alignés bu ñu ko defut ci coono la ñuy nekk ak ci tumuranke. waaye suñu rajo bu mag bi un panel d'intellectuels et de femmes ñoom ñëpp dañoo mas a nekk de gros calibre, doués et en matière grise, s'expriment librement en toute logique, en toute connaissance de cause et en toute conscience ndax dañuy démontrer magistralement et matériellement seeni capacité intellectuelle ndax ñoom ñëpp dañoo nekk de gros calibre yoo xam ne wax dëgg yàlla dañuy décortiquer ak di décrypter l'actualité nationale et internationale et qui font part largement sur des produits toxiques chimiques, notamment nag les faits divers scientifiques, sanitaires, sociaux, religieux ak politiques, sans oublier nag les incivilités patentes dont sont coupables les politicards véreux qui ont manifestement failli à leur mission régalienne ndax dañuy gën a ubbi di gën a ubbeeti la boîte de Pandore à certains citoyens sénégalais égarés par leur manque de conscience se soulagent piteusement et publiquement aux abords des bâtiments te loolu wax dëgg yàlla ñaaw na. waaye notre rajo sunu kër bi nga xam ne moo nekk la plus populaire reste comme jamais l'éternelle cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises aux vérités implacables, aux bras d'acier, instables, et qui font constamment preuve d'analyse pertinente sans complaisance, ne souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique au Sénégal. muy sunu Sénégal gi nga xam ne comme vous le savez sans doute bu su yàlla sàkk soo ubbee l'actualité politique bi da ngay rus te da ngay jommi ndax l'actualité politique bi day gën a bari te day senn te day siit day gën a marqué wu de plus en plus du ñu xam fan la ñuy commencer ak fan la ñuy teeral dañuy seet li nga xam ne mënuñu ko ñàkk bañ a wax ñu wax ko ndax bu ñu bëggee wax lépp duñ ci génn. waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew dañoo taxaw temm ndax dañoo bëgg a rassembler autant de patriotes sénégalais ak sénégalaises autour d'un idéal commun te loolu il faut que ñun ñëpp ñu indi ci suñuy détermination indi ci patriotisme indi ci civisme ku ne indi ci sa xalaat bu rafet ku ne apporter ci ta ténacité nu boole ci nag la démocratie participative à l'échelle nationale li nga xam ne mooy jënumoo gi muy la clé de voûte maanaam la volonté politique de chaque sénégalais ak sénégalaise nga xam ne sunu Sénégal gi nekk le phare de la démocratie plein développement am fi économique politique militaire financier am fi sunu soldats si ñu jox leen moyens yu takku extensible ñu mën a assurer la sécurité de nos frontières aériennes ak terrestres et la liberté de circulation des biens et des personnes te loolu gis nañ ko ci Mali waaye Mali ay bañkat ñoo fa nekk ñi ngi liggéey di band seeni biceps te loolu gis nañ ko ci IBK nga xam ne ñoom def nañ seen warugar
waaye sunu Sénégal gi silence radio kenn du wax ci di fàttali Cheikh Anta Diop wala ngay tudd aw turam kenn du ci tudd ab téeréem ci sunu digg penc mi muy Cheikh Anta Diop le visionnaire hors pair, l'éternelle figure de proue charismatique, le gros calibre, homme d'honneur, le kamit panafricain, le scientifique égyptologue, linguiste de tous les temps. Moom da daan wax ne l'Afrique doit opter pour une politique de développement scientifique et intellectuel et y mettre le prix. Sa vulnérabilité excessive des 5 derniers siècles est la conséquence d'une déficience technique. Le développement intellectuel est le moyen le plus sûr de faire cesser le chantage, les brimades, les humiliations. Moom da daan mas a wax ne l'Afrique peut redevenir un centre d'initiative et de décision scientifique au lieu de croire que les condamnés à rester l'appendice, le champ d'expansion économique des pays développés. waaye les larbins satellites ñoom dañuy jëfandiku ci seeni accord de défense yoo xam ne dafa am des clauses secrètes xam nañ li ci nekk moo tax suñu Sénégal gi tumuranke loolu moo tax ñu nekk ci suñuy combat légitime nga xam ne il faut que nous mën a def il faut que nous réformer impérativement le régime présidentiel moribond prédateur ñu remplacer ko par le régime parlementaire bi fi nekkoon te Mamadou Dia doon ko jiite leneen lu nu mën a def day nekk lu dul un coup d'épée dans l'eau suñu Sénégal gi nañ ko tabaxaat de manière qu'il soit dynamique ñu indi fi des principes démocratiques et des institutions fortes, inviolables, respectées par des patriotes sénégalais imbus de la fibre d'honneur. Suñu bëggee am une gouvernance irréprochable am fi te loolu dafa nekk liggéey bu rëy te kooku il faut que ñu jafandoo ci dans des conditions obligatoires boo xam ne une gouvernance politique économique saine transparente financière attentive am fi ñu seet lu dul nos intérêts vitaux nationaux incessibles de la nation sénégalaise nga xam ne suñu bëggee suñu réew mi jëm ci kanam il faut que ñu teg ci suñu bopp réew mi de véritables sentinelles sénégalaises charismatiques de manière qu'elles soient en mesure de créer une impulsion dynamique pérenne. Cela étant dit, il faut que nous cultivions le patriotisme, la démocratie, la justice sociale, la justice tout court, l'éthique, l'équité am fi, l'unité nationale am fi, sécurité am fi, te lu ci manqué xam ngeen ne dara du xew ndax tout se tient en politique waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC daal dañoo taxaw temm di rehausser l'étendard de nos valeurs. Pour cela nag nous devons nous inspirer et puiser dans le trésor inestimable de nos valeurs hommes d'honneur yoo xam ne ay suufi yu mag lañu ñu tëdd ci suñu digg dëkk bi ñu enseigner seen xam-xam ci suñu daara yi ci suñu collège yi ak ci suñu école primaire yi do bunu fàtte aussi suñu jàmbaar ju mag ji muy Lat Dior Ngoné Latyr Diop, l'homme de la résistance armée, notre héros national qui combattit farouchement et héroïquement l'armada coloniale pendant 24 ans, et ce, malgré la supériorité numérique et matérielle des envahisseurs, a versé son sang et marqué d'une empreinte digitale sa vie, a livré des combats acharnés, combats yu metti sans merci face à l'armada du colonialisme repoussant. Muy Lat Dior Ngoné Latyr Diop, notre héros national qui tomba sur le champ de l'honneur, les armes à la main, à la bataille de Derklé, le jeudi 27 octobre 1886, avec 2 de ses enfants majeurs, muy Thiendella Niabass ak Sakhewar Niabass. Ndax ci bis boobu beaucoup de ces guerriers irréductibles ils laissèrent leur vie, yal na leen yàlla xare àjjana ci combat bu métti boobu resté de marbre dans l'histoire du Sénégal. waaye dans l'histoire du Sénégal, en tout cas ci Kajoor, n'importe qui daal ne pouvait pas prétendre le titre de Damel di Kajoor ndax ci jamono jooju daal li ngay wuyoo da nga koy nuru bu baax te da nga koy wone ndax ci jamono jooju il fallait avoir l'esprit du sacrifice et la capacité de résistance te da nga war am fitu gaynde
da nga wara nek un homme de poigne do tit do rab-rabi comme une feuille morte da nga wara subir en même temps des épreuves d'endurance tout azimut da nga wara combattre nak en même temps sur le terrain des hostilités de Lat Dior Ngoné Latyr Diop notre héros national def nako à l'âge de 15 ans mom rek moko def ci aduna waye au Sénégal gi nga xamné sun réew mi des temps modernes méconnaissable ken xameetu ko ndax non soi-disant présidentialiste de la République de l'heure et des ténèbres nga xamné ki ci jitu mu sàcc kat bi nga xamné dafa fen ba jall ndax xaliss moy fale ak fen muy Macky Sall tous presque ñom ñep danaka dañoo nek des multimilliardaires par les raccourcis politiques des postes de nomination tànn sa bu la neex nga xamné se réduisent en roitelets pour n'être que des abrutis poltrons, des clowns de pacotille entourés de garde-corps nga xamné c'est des vermines se donnent la qualité de dirigeants imaginaires yo xamné ragal yu mag lañu te buñu faté aussi les gros calibres de la trempe de Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia que sais-je encore ndax borom xam-xam yi bari na fi nañ ko sét. Il faut que nous cultivions le civisme chez les populations. Dans le civisme, de forme que le réflexe décent de tout citoyen responsable qui a sa place dans la société. Le civisme implique nécessairement le savoir-faire et la civilité lorsqu'il s'agit de la chose publique. Dans son ay droit, da nga am ay devoir, waye Macky Sall mom yakar na né ay droit rek la am, te lolu kenn du ko jaawatle. Waye ñun ñi nga xamné ñoo nek ci CPC dal bokku nañ ci l'avant-garde des consciences yi nga xamné dañuy yé nit ñi exclusivement sur la chose publique de lolu non ci def une vaste campagne de sensibilisation massive bo xamné chaque sénégalais ak sénégalaise fu mu mëna nek ci aduna bi dafa wara armé wu de son bulletin de vote mu sét ki nga xamné biram set na ginaawam set na set ndeyam ak bayam ñoy kan est-ce que nek nañ ay résistants ay patriotes lañu wala ay dang tuba bi lañu wala manam ay traîtres lañu buñu setlo ba nga xamné nak koku dafa set wicc té lim am jaaduna ñu watel ko nak en toute logique en toute conscience en toute indépendance set ki nga xamné moy défendre par son altruisme l'intérêt général ñu watel ko su fekkente ni bi né exclusivité amna waye badolo bi day nga xamne dafa fen ba jall ndax xaliss moy falé ak fen muy Macky Sall mom day ay carte day motax mu falu waye gowma day ay carte moko fi jëlé la répétition est pédagogique waye nak sun réew mi wax fi deug day indi musiba ndax mom day jafanduko ci corruption ak ci guerre ndax Macky Sall est réfractaire à la démocratie ndax day piétiner allègrement le suffrage universaliste nga xamné gagne à tous les coups ndax moy écrire le scénario du film kon il faut que nous génn ci une convention ubuesque nous contraindre ko par la force bon gré et mal gré mu mëna abdiquer de lui-même ndax badolo bi melni Macky Sall ak Alassane Ouattara day et compagnie dañuy gis né l'issue des scrutins de pacotille en Afrique se joue nécessairement dans la cour des voleurs en bande organisée ndax sen xam-xam bu gatt ndax amuñu xam-xam ndax dañoo fuuy le pouvoir rend fou dañuy gis né mbir mi dafa nek une simple formalité administrative qui passe comme une lettre à la poste waye duma tay di ko wax la répétition est pédagogique sunu Sénégal gi du massa échapper aux contingences mondiales obligatoires spécifiques à chaque peuple ndax mu mëna assouvir son propre destin sur des bases voulues buñu ko defut li fi nek rek mo fi nek waye sun radio bu mag bi day dafa am des qualités yo xamné dafa bari ndax la qualité est avant tout un état d'esprit qui vise à l'excellence yokuté am fi ci jëf ak ci jikko won ko askan wi bu leer nañi te lool la sun radio bi am ak sentinelle sénégalaise yi nga xamné qui s'exprime librement en toute logique en toute indépendance et en toute conscience sur des bases voulues ndax ñoy motali par leur esprit alerte la bassesse et la médiocrité d'une certaine classe politicarde plutocrate multimilliardaire des raccourcis politiques sentinelle sénégalaise qui s'exprime à travers les ondes de notre radio sunuker.com ñom ñep dañoo am une logique crédible patriotique nationaliste bien placée yo xamné ñu koy distiller peu à peu dans les consciences sénégalaises
pour que sunu Sénégal gi top ci sur la trajectoire des grandes nations émergentes nga xamné ku len tooñ ñu dugaale ko yow bam saf sap te loolu kenn dutu ko jaawale ci sunu rajo bu mag bi nga xamné quant à elle historiquement et présentement elle est par définition la référence exemplaire et à la différence d'une certaine caste de servilité stable des références s'accommode mécaniquement et hystériquement par la désinformation et la manipulation n'agit qu'au doigt et à l'œil du régime capitulaire négationniste et de son chef valet, menteur professionnel, profanateur mécréant, franc-maçon, nègre de service, en place muy Macky Sall. Ouais, notre radio sunuker.com fidèle à elle-même dans sa ligne éditoriale qu'on le connaît. Reste le rempart de la démocratie réelle qui porte par excellence la marque du support médiatique sénégalais, le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu, juge et parti, impulsif et qui dicte par devers et par-dessus tout, et au nom de la tyrannie pour faire taire toute voix discordante des opinions libres. Ndax sentinelle sénégalaise yi nga xamné dal ñoo nek fi ñu nek ñoy wax ci kaw ndax ñoo nek fi ñu nek ñoom wote nañu badolo yi nga xamné dañuy yore seeni keul di talal seeni loxo nga xamné di toubal sàcckat bu mag bi ndax sentinelle sénégalaise yi nekku ñu fi rek di ngagne wala di critiquer wala di sànni ay xeer wala di wax lu leen neex bés bu yalla sak dañuy proposer des solutions concrètes pérennes tangibles et idoines pour que sunu Sénégal gi nek debout, nek un pays émergent, totalement opposé à celui des menteries inflationnistes fascistes. Kon nak tay sunu temu tay bi nan ci wax danaka mas nañ ko wax ndax la répétition est pédagogique dañ koy gëna yok rek de plus en plus pour que chaque Sénégalais ak sénégalaise man ci am ta grille de lecture ndax lolu aussi bokku na ci démocratie kon nañu wax ci sunu temu tay bi manam kon nañu wax ci viol du mandat présidentialiste manam Macky day violer bés bu yalla sak la constitution moribonde loolu gis nañ ko ci référendum bi ak ci addu kalpe bi nga xamné mo amone ci 2010 ak ci lepp manam xam ngeen né le régime présidentiel prédateur banalisation et alpolarisation de la république familiale corrompue et incompétente nga xamné place au pillage organisé de nos ressources pétrolières et gazières et sous l'autel de la trahison lolu nan ci wax ndax Macky ci lolu la nek ndax Macky di wañi gala jom ñu jam ko waye li nga xamné mo ci nek tout régime ethnique négationniste ségrégationniste guignolesque et capitulaire pro-colonial par définition te lolu kenn mënu ko wéddi ku bëgg gis da nga gis ku bëggu gis na xamna sa affaire la ndax lolu mo am ci en Afrique des faquins ligués les uns aux autres te lolu cela fait partie des conditions sine qua non de l'impunité des dirigistes africains autocrates sont source d'impunité te Macky Sall mo ci jitu manam l'étrange Afrique des indignes guignols pantins satellites soumis baptisés grossièrement francophones qui plaident pour la cause et les faits de la charte de l'impérialisme soft n'échappe nullement à la culture de la trahison. Lol mo fi nek ci Afrique. Maintenant, les prétendus accords de défense bidons qui comportent des clauses secrètes ne visant que les intérêts cachés sont passés par là. Ouais, en échange des services rendus réciproques, les nègres de service, pègres de naissance, et au premier rang desquels l'inébitable tonitruant clinquant, autocrate en place au Sénégal, Mouy Macky Sall, le chef de son parti politique, cliniquement clanique, et son acolyte ivoirien de la dernière heure, peuvent plastronner. Donc, et s'autoriser tout, ndax dañuy franchir allègrement le Rubicon jusqu'à la ligne, ne s'encombre d'aucune parcelle de moralité peu ou prou. De coco, c'est une évidence mortifère qui leur colle à la peau. En effet, ils n'en ont cure et n'encourent aucun risque minime soit-il. Violent systématiquement à leur guise, se dédisent tous et banalisent à ciel ouvert l'alpolarisation, madame l'harmonisation administrative.
tant au niveau des prétendus ambassadeurs, des consuls généraux, les préfets, la police et l'armée. Nga xam que ainsi que les ministres sont nommés sur la base de l'immoralité etc. Nga xam Macky Sall ak Ouattara ci loolu lañ nekk. Peu importe les récriminations justes des citoyens et des citoyennes sénégalaises. Nga xam badoole yi dañuy gis seeni avis ne compte point. Et ceci délibérément et en toute impunité, nga xam manam dañuy violer la durée de leur mandat présidentialiste. Nga xam ñom ci seen bopp ñoko élaborer eux-mêmes. Et ce, pour leur propre constitution respective et présumée effaçable en toutes circonstances, à tout moment, quand ils le désirent, comme ils le veulent, ne craignent rien. Tant qu'ils respectent à la lettre la feuille de route qu'on leur a tracée. Nga xam en rendant matériellement l'ascenseur, la tête baissée à leur propriétaire blanc, autoproclamé suprémaciste locaux d'armes. Ci loolu lañ nekk. Manam mbir mi buñ ko seetloo ba seetlu ko, la vérité est que si toutes nos richesses vitales à gogo avaient été exploitées judicieusement de façon efficiente, optimale, les dividendes engendrés par ce pactole immense auraient pu nous faire sortir la tête de l'eau et nous permettre de créer nécessairement non seulement notre souveraineté monétaire, mais notre défense nationale et également notre indépendance totale sur des bases voulues à l'instar des autres pays de la sous-région, tels le Nigeria, le Maroc, la Mauritanie, l'Algérie, la Tunisie et la Guinée, pour ne citer que cela. Voyez, bizarrement et malheureusement, l'indécence de l'indépendance bâillonnée, de la décadence dynamique, et ce, au nom d'une prétendue instabilité politico-financière des leurs, ne tenant que sur une ligne de crête, veut que notre pays de la Teranga, le Sénégal, comme dans le passé, soit nécessairement et obligatoirement dans l'appendice de l'ex-puissance coloniale qui reste comme jamais le maître du jeu, tranche unilatéralement et décide de tout, garanti par devers et par-dessus tout le franc CFA, mouille le socle du nazisme monétaire. Et dont le moins que l'on puisse dire est directement fabriqué, même en France, fixe à elle-même le nombre de billets de banque émis, imprimés. Xam ngeen ne kooku di fa wax ne indépendance ay wax la ay naxaate la. En réalité, en politique, tout se tient en toute logique et pour cause. Ndax la dépendance monétaire étrangère est par ricochet et par définition un outil d'asservissement, de domination politique, financier, économique, idéologique, au moins de chantage et de pression politique. Contre les dirigistes nègres de service, nga xam ne tous tondus et ferrés à la charte de l'impérialisme outrancier, autoproclamé suprémaciste locaux d'armes. Manam, bu ñu seetloo loolu day nekk du pareil au même. Ndax pour le français aussi, boo xam ne dafa nekk un service public, on l'oublie souvent, est devenu en même temps un instrument politique, idéologique, linguistique, financier, culturel, économique et par excellence. Moo nekk la langue officielle du Sénégal et de tous les pays africains satellites soumis à l'échelle supranationale africaine. Voyez, nous en avons eu la preuve à maintes reprises avec l'inutile sommet chevaleresque de la francophonie. Nga xam ne le tambour battant à ciel ouvert qui demeure plus que jamais le prêt-à-porter culturel, nga xam ne dafa nekk une tribune politique comme si la langue wolof consensuelle la plus parlée et la plus partagée au Sénégal est antinomique à la science. Ce qui est déjà fort de café et qui constitue immanquablement une incongruité démente. Où a-t-on vu dans le monde un pays se développer en dehors de son environnement culturel spécifique? Amut. Madame, la sempiternelle monnaie coloniale qui n'a que trop duré, quand bien même et sera remplacée par l'écho, demain n'y fera rien. C'est du vent et un écran de fumée, point barre. Loolu moo fi nekk leneen nekku ci. Ndax
Maintenant, puisque ce dernier sera toujours arrimé à l'euro, qu'on le veuille ou non. Donc, le franc CFA et l'éco dañuy freiner durablement et retardent les mécanismes fonctionnels du développement de toute l'Afrique tenue en laisse aussi longtemps que nous resterons sous le joug expansionniste versus le précaré, le tout-puissant qui diligente tout par derrière et ce sans bruit et au nom de la géopolitique internationale. Golo di bay babu du dundé. Waye li nga xamné mo ci nek tout pays qui n'a pas sa monnaie ne peut en aucun cas se prévaloir d'être libre et indépendant et souverain même. Ce qui imprime sa marque de fabrique gagne à tous les coups. Nga xamné mais met en jet beaucoup de perdants, larbinisés et laissés pour compte sur les quais et au mépris de la conscience humaine. D'autant plus qu'ils importent plus qu'ils n'exportent, d'où le déséquilibre financier crescendo, boo xam ne day constituer à n'en pas douter un gouffre financier insurmontable. te loolu doy na kii man kooku mooy régression bi waaye au lieu de transvaser et brader à tour de bras et à huis clos pour un sou toutes nos ressources minières de toutes sortes, ce don de Dieu exceptionnel, notamment nos gisements pétroliers et gaziers, lesquels la République prédatrice, corruptrice et incompétente versus familiale alpulaar des canailles convertis en écosystème clos, né de Kobandoum, fait main basse, veut absolument absoudre ces moult crimes imprescriptibles économiques, financiers et politiques pour se maintenir au pouvoir et changer et échapper éternellement ainsi à la justice, aux ordres qui n'obéit qu'au doigt et à l'œil du tyran encombrant Mouy Macky Sall. Ndax pétrole et gaz du Sénégal ou la République corrompue, incompétente familiale alpulaar, des canailles criminels, des passe-droits et des privilèges indus en vase clos, veut-elle donc étouffer dans l'œuf et absoudre ces crimes imprescriptibles dont elle est coupable pour se maintenir au pouvoir par la force? Loolu moo fi nekk ndax Macky Sall ci loolu la nekk waaye kenn du ko ngàññ ndax pétrole ak bu Sénégal dana couler à flot ndax pétrole bi ak gaz bi dafa faire couler beaucoup d'encre waaye li nga xam ne moo ci nekk les journalistes professionnels en la matière extra-africaine surtout tous arrimés, tous tout azimut, libres, spécialistes de la corruption massive à haut débit, qui sont à l'endroit où écrit des montagnes d'articles pertinents sur l'or noir au Sénégal. Nga xam ne ñoom it dañoo perte seeni latin ndax ñi ngi défrayer hystériquement et quotidiennement la chronique ndax dañuy mettre l'accent sur le talon d'Achille incarné par Macky Sall par seeni courage nga waaye nag suñu réew mi un étrange, un aventurier de grand chemin, en l'occurrence Petro-Tim, muy Franck Timis lui-même, en chair et en os, et sa taupe immédiate opportuniste Aliou Sall, le Mongolien, les personnages curieux par qui les scandales arrivent, n'est que le crocodile récidiviste, le prête-nom indigne. Nga xam ne muy l'incomparable entonnoir atypique de son frangin Macky Sall, nga xam ne Aliou Sall mi ngi circuler librement en toute impunité et en toutes circonstances waaye mi ngi digérer tranquillement sa proie dans les eaux troubles de l'APR muy le ciel ouvert apocalyptique de toute l'histoire politico-financière ci Sénégal moo tax suñu réew mi tardé gën a dellu ginnaaw waaye pourrions-nous accepter l'idée farfelue selon laquelle une famille paresseuse venue de nulle part ailleurs puisse nous dominer à jamais en nous réduisant au second rang et au silence. On marche sur la tête. Ou alors sommes-nous des moutons tondus ou des moins que rien pour nous laisser entuber par une seule famille viscéralement haineuse et vindicative de cancres, de vermines, de lascars, de canailles, nga xam ne sont toutes liguées les uns aux autres, nous tiennent en laisse et au mépris de la conscience. Ouais, en vérité, le traqueur des biens mal acquis à géométrie variable et le premier dealer doit être poursuivi jusqu'à l'ali dans ce repère. Ndax suñu bëggee rétablir
dans les règles de l'art, la démocratie, la justice sociale, la justice tout court nga xam ne suñu bëggee un état de droit exemplaire, l'éthique am fi ak l'équité, mais faut-il que nous soyons vigilants et sur nos gardes nga xam ne de façon que nous soyons ñu mën a def vent debout contre le mal absolu et en finir avec lui avant qu'il ne soit trop tard. waaye li nga xam ne moo nekk ci àdduna bi le monde appartient à ceux qui ont une histoire et un fiscalisme politique crescendo. Voyez, plus nous resterons dans notre somnolence congénitale, à la renverse, les médiocres de référence auront nécessairement de belles années devant eux. Nga xam ne dañuy continuer de laisser leur empreinte digitale nga xam ne ñooy bind l'histoire à la place des bons minoritaires. te loolu moo am ci Afrique te loolu moo am ci Sénégal. En ce moment-là, nous serons tous maudits et des coupables pour n'être que des sujets et les jouets modulables de malfaiteurs et sa bande de chenapans nga xam ne auront un droit de vie et de mort sur nous tous. Voyez, comme on dit souvent, il ne sert à rien de courir, il faut partir à point, à bon entendeur, salut. Kon boo gàññi maa ngi leen di jox rendez-vous talaata bii di ñëw ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi ñu leen koy defal à travers les ondes de notre radio sunu kër FM, la première radio panafricaine nekk ca Californie ca Los Angeles. Jërëjëf et merci.